kon moom kenn du sikk ci jafandugum jafandu woon moom Cheikhul Xadim ci makaarimul axlaaq jikko yu rafet yi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni dañu ma yónni ngir ma mottali ko innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni karamul mar'i diinuhu lii teraanga yi nit mooy diineem wa muru'atuhu xaqluhu lii mbañum rus ci nit mooy xelam mu rafet xel mu rafet mooy indil nit ki mbañum rus wa xasabuhu xuluquhu askan nit ñi dañu ko daan xantewoo kenn ku ne di xantewoo ni ci askan sàngam laa bokk di ko ndamoo waaye li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni mooy askanu nit ki di siddit gu rafet gum bokk gu kenn mënta gàkkale mooy jikkoy boppam kon jikko mooy li ëpp solo Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee jàngal nañu ni moom sukkandikuwul ci askan sukkandikuwul ci genn pàggute fu àdduna waaye la mu jafandu sukkandiku ca mooy diine loolu it war nañu ko jàng ci moom ci njëlbeenu weeru koor wi mu doon njàng moo xam ne dañ koy nafar wéy ak moom mu ànd ak sunu dund moom diine dafay baat boo xam ni mboolem yiw yi la làmb day benn baat boo xam ne boo ko waxee mboolem lu baax dugg na ca biir buñ ne nit ki am na diine loolu doy na aw tagg ndax li muy tekki moom diine mooy benn baat la boo xam ni mboolem yi baax yépp làmb na leen ca biir dañu daan wax ni amul benn jikko bu tedd wala jenn jëf ju rafet te du sunu boroom ci diine la ko jaarale andil ko nit ñi kon lépp luñ gis muy luy niru jikko ju rafet ca ña amul diine jikko boobu lu ñu sàcce woon ci diine la te waa diine ñoo war a jël jikko jooju jëfandikoo ko bu fekkee xool nañ ko bu muy jikko bu rafet benn bis ñu ngi def benn waxtaan bu ñu doon def ci monde xool ci wàllu jikko yi soppiku ci monde islamique bépp ma di ci nettali ni maa ngi dem benn bis Europe maa ngi dem Espagne yàlla dogal ma dugg ci benn bureau di laajte waaye xale bi moo fa fekk nga xam ne xëy na ay atam wërta weesu fukki at ak juróom mbaa foofu lay toll waaye yar ba mu jóg won ma ko nga xam ne dafa bàyyi mboolem la mu doon liggéey jóg ñëw laaj ma ni ma loo bëgg ma wax ko mu ànd ak man ba won ma fa ma doon laaj yar boobu daf maa yéem ci ñoom lool may wax ni dafa mel ni ma leen gise ci ab yar dañoo jëkkanteeg ñoom diine ji nun di ko jàng ci suñuy làmmiñ ñu jëkkanteeg nun ca jikko ya di ko jëfe te waxuñ ko ci sunu làmmiñ loolu nag jullit yi war nañ ko bàyyi xel bu baax waa jéem a delluwaat ca diine ak jikko yañ ca soxla woon te xam ni bépp jikko bu rafet bu ñu gis ci àdduna bi rek jikko boobu diine moo ko fi andi moo xam nag nitu diine ki yor na ko ñu xam ni nekk na fa mu war a nekk wala keneen ku dul nitu diine yor ko ñu xam ni kon daf ko sàcce ci niti diine yi te ba niti diine war dañoo góorgóorlu ba loolee muy jikko yu rafet yi ñu sàcce ci ñoom ñu jël ko delloosi ko teg ko palaasam Sëriñ Tuubaa mën nañoo wax ci moom ni jikkoom yépp Ramadan la mën nañoo wax ni bisam yépp weeru koor la bisam yépp mën nañoo wax sax ni bisam yépp wala guddeem yépp ni dafa mel ni guddi gi gën ci guddi weeru koor te bu weeru koor doonee sangub weer yi guddi gën ca tànn ni guddi gi moo ci gën guddi googu kon mooy guddi gi gën ci àdduna bépp muy laylatul xadri te yonente bi waxoon ne nañu koy nattale ci fukki fan yi mujj ci weeru koor moom Sëriñ Tuubaa dem na ba dund ni guddeem yépp laylatul xadr la jaa'ilu umri ka layaalil xadri mooy sunu borom def na sama dund lépp mu mel ni guddi yi laylatul xadr ci barke te xam ngeen ni laylatul xadri sunu borom ni mu ko waxee ci alquran wàcceel ko saaru boppam dafa wax ni genn guddi googu moo gën junni weer yu nit di yendoo woor di ko fanaane julli kon ku am tawféexi dajeeg genn guddi googu am ba dundal ko ci ak jaamu yàlla
am nga tawféexi mel ni ku dund juróom-ñett fukki at yu tegal yoo xam ne dangay yendoo woor bëccëg ya di fanaane julli guddi ya. Sëriñ Tuubaa ci may gu ko yàlla defal ak pas-pas bu mu amoon digganteem ak boroomam dem na ba sunu boroom defal ko guddeem yépp dundam bépp mu barkee la ni laylatul xadri